gars yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay xam ngeen ne tey ñu ngi fii ci passation de service de Khoureychi Thiam patriote bu mag bi nga xam ne nag lépp lu mu am rek mérite la lu mu mérite la tey nag journal bi dama koy jagleel seen xarit seen soppe bi nga xam ne chaque jour boo leen di jox journal patriotique du monde tey nag ñu ngi fii ci passation service Khoureychi Thiam journal bi lan la tey journal amul. ah waa ji ay waa ji bu ma def noonu yëpp. tey journal amul. waaw loolu sax waaw d'accord dañu ñëw ci passation de service pour monsieur Khoureychi Thiam nga xamante ne léegi moom la ñu dénk li nga xamante ne moo di FAISE nag bu ñu ko waxee fond la boo xam ne dañ ko jagleel sénégalais de l'extérieur bi mu war a def nag passation de service bi ñu am ci yaakaar na mais dina gunge tous les sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi fu mu mën a nekk nag ci àdduna bi Europe Asie Afrique Amérique ak fépp ci àdduna bi on compte énormément si moom nag am nañu yaakaar ci moom ne dina leen gunge si seen ay projet ci ñu mën a développer Sénégal mën a jëm ci kanam. kon dégg ngeen Madiba mi fi teewal waa diaspora bi ñun waa diaspora bi Khoureychi Thiam mooy suñu deese kon nag yéen waa diaspora bi ñibbi si leen investir ndax am ngeen gafaka bu wóor boo xam ne ku fi tey ci sa bërëm boo ñëwee fekk ko kon Madiba kontaan nañ ci yow.